salaamaaleykum cheikh internet univers info TV di leen bëgg bu baax a baax di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay waaye di amaat mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne ci actualité waaye tamit di profité waat ci occasion bi di baalu ñëpp ak te di baalu ñëpp ak comme nit matul te dañoo nekk ci lu bizarre muy wax des fois ñu wax ba gaañ nit des fois ñu wax ba vexé nit waaye lépp nekkul lekk ci ñun la dañuy bëgg rek pour di leen bëggal saa su ne ba tax na tey dañu invité ki nga xam ne moo di Tawfekh Mbaye nekkatul ku ñuy présenté taalibe Serigne Saliou boobu fas yéene sekk ak moom nag waxtaan bu yaatoo yaatu donc sans plus tarder dama koy jox sama micro ñu daal di nuyoo bu ko defee mu daal di nuyoo ak mbokk internet univers info TV Tawfekh noo def ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax. di la baal war ak tamit ci weeru koor bi fas yéene laa dalal nag biir univers info TV ñu sekk waxtaan bu yaatoo yaatu noo def Tawfekh Mbaye. jërëjëf Faa ñu ngi lay fay taalibe Serigne Saliou bi di la bégee di ziyaare mbooleem ñi may seetaan. di leen jox seen wàccuwaay di baal ñëpp àq tey baalu ñëpp àq di nuyu bu baax waa univers info di suñuy wëllëre rawatina Galo suñu xarit ñu ngi koy ziare di ñaanal suñu sëriñ ba ci jàmm sëriñ Saliou suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem di ñaanal sëriñ Saliou ndigal ci mu yàgg fi lool te gën a wér di leen biggee bu baax a baax ak mbooleem ñi ñuy suivre ñëpp. jërëjëf kon tamit ñu ngi lay kontaanee bu wér a wér Tawfekh Mbaye nag benn moment raaroon na. lan moo waraloon loolu jékki-jékki rek apparaître. waaw loolu li ko waral bokk na ci àdduna mooy doxe noonu léeg-léeg mbir mu nekk rek danga ci nekk jékki-jékki fatu ngir gën a dolli sa liggéey ngir gën a dolli sa xam-xam ngir gën a dolli sa expérience àdduna mooy doxe noonu moo waraloon raar bi waaye fi mu ne nag moom ñu ngi ci yëf yi te ñu ngi waajal yu bari yoo xam ni su ñëwee rek di ngeen xam ne li a taxoon ñu tëju doon liggéey. waaw nga daal def clip bu yànj bi ànd ci ak Pape Diouf sa digganteeg Pape Diouf. waaw ñu ngi koy ziare bu baax suñu mag ju baax jooju Pape di nit ku baax di nit ku oyof di nit ku am taalibe waaye di nit koo xam ni ku mën li muy def la macha allah te àdduna bépp ràññee ko ci xam ko ci nawloo ko ci itam. kon wax dëgg fa yàlla dañu am fierté ànd ak mu tagg sunu sang bi Xaadimal Mustafa te mu def ci participation bu am solo ci côté yépp ma ciy ziare bu baax suñu mag ju baax ji nga xam ni moo waral diggante bi muy El Hadj Mbaye ñebbe maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax moom it ndax ku ci sonn la def ci alalam def ci tempsam def ci yitteem ba ci fi ñuy tourné lépp moo ko toppatoo. muy suma mag ju baax jooju El Hadj Mbaye ñebbe borom waa daan sugg wax dëgg fa yàlla maa ngi koy sant bu baax moom itam ndax ginnaaw yàlla lépp moom la waaye Pape nit ku baax la ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli tawféexam ci barke Serigne Saliou. allahumma amiin est-ce que duo bi yomboon na le fait que moom mu nekk mbalaxmaan yow nga nekk na bien est-ce que yomboon na pour ngeen déggoo ci ay kàddu boobu loolu mën a taxaw tey ji. waaw loolu jafewul woon ndax Pape ndaaraan la te ñun itam yàlla dimbali nañu ba. tempo way boo ñu indil rek mën nañ cee waye te rawatina way wi sax ñun ñoo ko composé ba noppi woo ko mu ñëw xëy na bu doon jafe bu doon koo xam ne du ndaanaan mais Pape xam nga ni foo ko woo rek mën na ci bee boor waaye mën na ci bii boor. bi mu ñëwee lu yomb la ci moom. lu yomboon la ci moom sax macha allah. waaw def fa benn temps ngir affaire yi moo compliqué daa ñëw rek teg li muy teg. dellu. waaw tey jii tamit ñuy wax ci diggante li nga xam ne moo di cantaakoon ñu xamale ki nga xam ne mooy sa sang bi muy Cheikh Béthio yal na yàlla yokk ay leeram nga nekk ci moom yàlla def mu daal di dëddu nga daal di jokkoo ci ki nga xam ne moo di doomam Serigne Saliou Thioune maanaam topp bi nga ko topp tey lan ban jàngat nga ci am par rapport ak ñi nga xam ne ñoo dem ci côté Soxna Aïda Saliou. ñaari différence nga loolu àdduna mooy doxi noonu toujours rek. yàlla sax bi mu sàkkee ñii dañoo doon ay jullit ñii doon lu dul jullit tey am na ci àdduna bi am na ay tarixa yu wuute biir kër sax da nga fay dëkk ak nit nga nekk lii moom mu nekk lee nga nekk fii moom mu nekk fee kon loolu moom ba àdduna sosoo ba fii may wax ak yow noonu la àdduna di doxe kon loolu du lu ñu jaaxal mbirum àdduna la ndax fii moom li fiy leere du lu bari ëllëg rek la mbir yëpp di leer waaw waaye ñun Serigne Saliou ndigal
yàlla dogal na moom la ñu àndal te moom la ñuy mus a àndal incha allah rabbi loolu duñ ci dellu ginnaaw duñ ci reculer te doonut loo xam ne dañuy toog ba naan bu ñu yëgoon saa bu ñu xëy rek dañuy gën a am fierté ci ànd gi ñu ànd ak moom waaw. macha allah yàlla na ànd bi sax nga daal ci àndandoog ak ki nga xam ne moo di Omaro mu dem ba benn moment donné mu daal di transhumé moom Omaro daal di dem topp ki nga xam ne moo di soxna Aïda Saliou waaw lan nga jàngatee boobu transhumé bi nga xam ne kii def na ko Omaro. waaw xam nga mooy li ma la wax ni la àdduna noonu lay doxee muy Omaro muy keneen ku dul moom xaj na moom nee na dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati xam nga nit ki wax ba pare nag kenn du ko waxal. lan nga jàngatee boobu yooyu kàddu mu daal di yëkkati. waa ni ma ko jàngatee du dara lu dul moom nee na loolu mu yëg moom la yëg nee na dem na ba xam ne daa juumoon moom loolu la wax. ci kaw jumte bi ci sa sëriñ la juumee te sànq dangaa wax ni yow sëñ Saliou ndigal nga àndal moom mu dem ba ci moment donné mu ni dafa juum ci sëriñam est-ce que tamit loolu tamit yenu na maanaam. waa xam nga loolu tey Omaro man day suma xarit di koo xam ni wax dëgg fa yàlla dina jafe ci yu mel nii ma ciy wax ci moom ndax li ma séq ak moom yàlla dogal nañu séq ko te ñun ñëpp ay mbokki taalibe leen sëriñ Béthio rek lañu yaakaar ndax sëriñ Béthio mooy boroom yëf yi moom la ñëpp bëgg kon moom bu dee suma mag dem ba ci biir mu def lu mel noonu dinaa mal placé pour mën cee wax ju bari mais xam nga àdduna ak ni muy doxee nit ku nekk bu defee suwaawam lii la bëgg amu ci loo koy wax danga koy bàyyi rek waaye man wér na ma ni lii ma nekk te Serigne Mountakha Bassirou mi nga xam ne mooy Serigne Touba jox ñu ci ndigal nga xam ni Serigne Béthio ci jëmmam keroog bi ko Serigne Sidil Mokhtar joxee ndigal da koo jëfe jëfin woo xam ni jëfin wu yéeme la kon kooku bu dee sunu sëriñ ñu nekk xalifab Serigne Touba ci kaw suuf mu jox ñu ndigal xam naa ne daal dara gënta leer li Serigne Mountakha wax nga def ko ndax wér na ma ni loolu mbégum Serigne Béthio mu ngi ci waaw. tey en tant que nga nekkoon taalibe Cheikh Béthio jóge ko loolu nag wax dëgg fa neex yàlla bëgg nañ vidéo yu bari ci kanamam rek ngay nekkee bi mu demee ci soxna si ñu bari dañoo wax ni ne ñenn ñi dañu ni intérêt la ñii ni day showbiz en tant que porteur de voix tey loolu ban jàng nga ci am ci transhumé bi le fait que ñu ni dafay showbiz wala nitu intérêt la tax sa biir wax yaa ni sa mag la. waa xam nga damaa wax ci sama benn way ni kenn xamul yàlla rek a xam màndul nit ak li ci biiram dafa naqaree xam kon tey mënoo nekkoo ci biir xolu nit ki nekkoo ci xelam ba nag bëgg ko juger dama ne léeg-léeg nga gis nit doo ko xam nga bëgg a juger lii du ndam gëstul ba xam luy mbiram yàlla rek a xam màndul kon nag kenn amu ci jotu temps wu gëstu ji lan moo waral lii kon pour man mënuñoo toog rek naan lii ko waral ak lii tax ñu def ko lii tax ñu def ko. te bi muy jël décision boobu en tant que rakk est-ce que woo na la wala avisé na la wala yëglu woon na la. non man dama jékki-jékki rek gis ko dañu ma ko yónnee sax ay ree jàpp ma xam nga nag Omaro moom fi du daay rëy moom lu ko soob lay wax lu ko soob lay def waaye wax dëgg fa yàlla man dara gënuma woon a neex nekk gi nekkoon ci kanamu Serigne Saliou ndigal ndax Omaro bu leen fàtte ni daa bokk ci ñi nga xam ni dañoo xeex ci toogu Serigne Saliou ndigal man maa ngi fàttaliku bi Serigne Béthio nelawee premier plateau bi njëkk a def man maa ko def ak moom ak ñeneen ñoo xam ne foofa lañ féete woon keroog Omaro da doon xulóog ñoom ci plateau bi directement mu samp génne way ko Serigne Saliou ndigal génne ay yoon way ko Serigne Saliou ndigal di teew cant jëbbalu ci Seydina Serigne Saliou mu Serigne Béthio kon kooku wax dëgg fi yàlla bu demee ba def lu mel noonu dinaa ci am mbetteel nag waaw am naa ci mbetteel ndax xaaruma ko woon. loolu amee tamit déggante nga ak sëñ bi wala. waaw non sëriñ bi xam nga sëñ bi yu ci bari yi ñuy détail sëñ bi sax du ko yëg ndax sëñ bi loolu ñoru ko Sëñ Saliou ku ñëw ci moom ak ku jugee ci moom
yooyu moom lenn rek moo ko amal solo mooy kuy nekk ci moom nekk ci ak taalibe ndigal yi ko Serigne Touba di jox nga ci ànd ak moom boo ko defee boo jóge woon ci moom sax mën na ko yëg mën na ko xaw a yëg ndax ndigal yi kum ciy gis rek dana la bàyyi xel bu dee yéen léegi-léegi sama classe yi nga xam ne du leen gis ci ndigal yi lu bari cant ba cant la leen di gis kooku boo déplacé woo daanaka du ci yëg lu bari du ci yëg lu bari moo tax sëñ bi te dafa saturé ci ay ndigal sëñ Sall dafa saturé ci ay ndigal koo xam ne ma nga xel koom bu jugee xel koom ma nga ca tabax ya bu jugee ca tabax ya ma nga ca kafe ga bu jugee ca kafe ga ma nga ca suukar ga bu jugee ca suukar sa ma nga ca fëriñ ba bu jugee ca fëriñ ba ma nga ca liggéey yi nga xam ne ak jàppante Touba di ziyaare ci sëriñ bi di dem ak ñëw kooku wax dëgg fa yàlla xam nga détails yi ñuy nekk moom du ci yëg lu bari wala bu ko yëgeet du ko déranger ndax sëriñ Touba mel na ci xolam noo xam ne ak xasida yi ak sëriñ Cheikh Sangam ba kooku gëw ma ne dara mënati na koo déranger ci nit ku mu gis ak nit ku mu gisul moom fekk mu ngi jot ndigal di ko jëfe te am ñu ko àndal ñu dëggal jàpp naa ni kooku amatul lu ko naqari waaw. tey sa diggante ak ki nga xam ne moo di soxna Adja Saliou gis nañ tamit moom it ni mu koy doxalee añ yi nga xam ne mi ngi koy amal Mbuur ak ni ko gars yi di kii tey sa diggante ak moom ak lu tax duñ fa gis ki nga xam moo di Tawfekh. waaw xam nga li tax duñ ma fa gis yéen ñëpp xam ngeen ko mooy nit boo joxee sa bopp nag da ngay doyloo ka nga ko jox te bi fi Sëñ Béthio jógee yàlla dogal na waykat yi nga xam ne siiw nañu ñu xam leen ci cant gi maay ki ci njëkk a dem jébbalu ci Serigne Saliou Ndigal ndax man bis bi Sëñ Béthio defee secret bi rek ci laa dem joxe sama bopp def annonce Zik FM ñu woo ma téléphone man ni leen man jébbalu naa ci Sëñ Saliou Ndigal moom laa jox sama bopp yàlla dogal na itam ba way jotee maa njëkk a taxaw ci baas bii ci Mermoz ci cant gi njëkk ci dem ak Sëñ Béthio wax ko ne iñaan du tee nga toog ci kaw ñu toog ci suuf loo wax ñu daw ku yàlla baaxewul du ñëw ci Sëriñ Saliou Ndigal jébbalu ba loola weesoo itam may waykat bi njëkk a dugg studio way ko way woo xam ne àdduna sépp ñoo ko dégg ñoo ko yëg muy sant nga yokk nga doo tawte kuule nga sëriñ bi aar na la jox na la kaala ga kon man wax dëgg fa yàlla sëriñ bi dimbali na ma li may ñaan rek mooy yàlla bu ma doon koo xam ne da ngay njëkk ci pax mi sa genn des ci biti mooy yàlla ñu sëriñ bi dimbali ci ak taalibe dimbali ñu ci jëfee ndigal dimbali ñu ci suñu ànd ak sëriñ bi bañ a njëkk ci pax mi ba pare suñu genn des ci ginnaaw waaye loolu moom tawféex la ci ñun mooy xam naa ni mboolem kuy téye micro ci cant gi jiitu woo ma ci Serigne Saliou Ndigal te njëkkoo maa takk rajo yi te it maa ci njëkk a way woo xam ni damaa way ku ne dégg ko ñi nga xam ne way wi lii tax ma way ko ma dégg ca lu ne nag daj ca lu bare. nga ci daj comme lan. waaw non danga ci doon jot ay menaces. wala ah oui menaces ci way. mënta ñàkk bi ma njëkkee way iñaan du tee nga toog ci kaw waxuma la man sax mais sama entourage sax dañoo mujj sonn waxuma la man waaye sama entourage. lan mooy problème parce que bu fekkee Sëñ Saliou Ndigal dafa xëcc jëmale ci Cheikh Béthio li nga xam ne moo di soxna Aïda ñoom ñëpp dañoo manko pour jëmale ci benn yoon kon lan moo war a am ay kii di ci am ci ay biir ay risque di am wala ay menaces di am lan mooy problème. loolu du Sëñ Saliou Ndigal du soxna si loolu sama classe nga xam ni seen xam-xam bariwul rek la yàlla moom mbiram ba mu sosoo ba tey nii la demee am na ci mboolem woote bu fi mës a jaar moom kay lenn moo am dañ ko yëg wala ñu bañ ko yëg Sëñ Béthio nag bay bee bari coow lee bari moo tax yu mel nii bu amee faw ku ne mën ci dugal sa kàddu te yenn taalibe yi ñoo ci dugal ñu bari dugal ci lu bari ba tey ku ci ne mën cee wax waaye lii moom njëkkewul fii ci sunu kër gi waaw mais loolu du problème bu la yàlla dimbalee rek nga xam li xew xam nga sama baay Alaaji Cheikh yàlla na fi yàgg te wér day wax ni bokk ci coow li xam li xew a ko gën li am solo rek mooy xam li xew. te Tawfekh xam na li xew. man moo xam naa li xew waaw.
façon menace dañ loon la menacé di la woo sa téléphone wala da nga doon am insécurité pour génn. waaw non insécurité moom mënuñu ko am ndax xam nga dëkk moom buñ la xasee woo ñaari ñetti yoon menacé sa entourage yow di nga jël say matukaay nag di nga jël say matukaay ndax bu dee sécurité yàlla rek ko mën waaye sàkk na ci kaw suuf ñoo xam ni loolu mooy seen liggéey da ngay sabablu jaare ci loolu boole kooku nag ñaan suñu borom mucc ci yooyu yëpp ñu ngi ci waaw. tey sa diggante ak ki nga xam ne mooy soxna Adja soxna Aida moom Serigne Saliou. waaw sa diggante ak moom. waaw mooy diggante boo xam ni suñu soxnaa sëriñ la te sa sëriñ damaa jàpp ni dàllam sax boo ko gisoon danga koy war maal waxuma la ak soxnaam kon kooku suñu diggante mooy suñu diggante ak sëriñ bi rek waaw. tey sa relation ak ñi nga xam ne ñoo yeneen waykat yi ku ci mel ni Pape Mboup Mouhamed Niang Mouhamed Allah sa diggante ak ñoom. waaw diggante ay nawle rek ndax ñoom ñi ngi fi tudd sumay nawle lañu te ay jàmbaar ku ci ne wax dëgg fa yàlla def li nga war a def ba ñu ràññee la ci kon wax dëgg fa yàlla du ñu def lu dul ku ci nekk la nga am ñu yéene la ko ñaanal la yàlla li nga yéene ci sa carrière nga def ko ndax li waral loolu mooy li ñu am doy nañu tey bu ñu jaxase waatoon carte gi dinaa jeex samay way jeex fi ma tolloon ci doomu aadama yi dem jëli ko waaye paali keneen am lu waaye am rek yéene nañ la ko fu waaye toll yéene nañ la foofa waaye ñun li ñu am doy nañu sëkk ba tax na lu waaye am rek ñu yéene la ko waaw. way Tawfekh Mbaye day nekk jàngale danga ciy dégg ci bu baax a baax li nga xam ne moo di jàngale fan lay rootee. waaw fi may roote de xanaa mooy ci suñu boroom rek mi nga xam ni mooy boroom ngelaw li mooy boroom air yi mooy boroom inspiration bi nga xam ni kum dimbali rek mën nga ko am man maay bindal sama bopp way maa koy bindal sama bopp maay arranger sama bopp kon loolu way moom bu yarul yeetewul rek amul solo moo tax waykat yi ñun waykat yi nañ xool li ñuy way te xool niñ koy waye te studio yomb rek bu mu tax lu nekk suñu xel rek ñu dem génne ko dañuy génne lu am solo di génne loo xam ni bu ko nit ñi dégg dinañ xam ni kii liggéey na ko waaw te gën a liggéey ci wàllu air waaw ndax am na lu ma seetlu ci ñun waykat yi loo xam ni loolu doonte mënta ñàkk ndax mag ñu baax ña sax am na ko ci defoon ni déglooti leen ma dellooti fent ab daaj ba saayir sa di baatin jullee gënu maaj saayir sa di baatin mooy jël way ci saayir bi way ko ci sëriñ bi waaye loolu du woon air sax daa gisoon rek ku doon séetal ñu gis sëriñ Musaa Ka di gis ñu yóbbu ab séet nan ko jiital li ma jiital lu la neex laaj mu soppi loola ni man de damaa gis koo xam ne dañ ko doon jiital te man loola ma gis ni loola jarut dañ koy waxe jaru ko mu ne ku jiital li ma jiital lu la neex laaj la ca topp dama plané way xam naa li may soog yeewu la waaw mais ñi nga xam ne ay waykat lañu di ko dégg dinañ xam li ma jubloo wax bindkat yi waaw. tey jii bu ñuy wax ku ci mel ni yow Mouhamed ñoom ñëpp da ngeen a baaxoo di tagg ki nga xam ne mooy sunu sang bi Serigne Saliou mais bareetul léegi looy ëpp seeni géer ngeen di way. waaw ba way bi jeex da ngeen di tagg seen nit maanaam nit ñu baax ñi comme ngeen di ngeen daan sooboo ci dugg ci carrément ci tagg Serigne Saliou wala fësal cant gi mais da ngeen di toog comme ngay way diw moo ma defal lii maanaam ci loolu ngeen gën a focaliser. mais man ban way ngeen dégg ma way ni diw moo ma defal lii. dafa bëri ci waykat yi yu mel ni sa sànq sa nawle yi nga xam tudd naa leen. waaw mais xam nga loo gis ci àdduna dina am ñu ci nekk ñoo xam ni dañuy ruube ñoom sax du njëkk dañuy ruube ndax dañuy sérieux ci li ñuy def mais loo fekk rek day am ay ruubekat man tey su may way nit sax ci Serigne Saliou rek laa koy way Serigne Saliou rek ma ne bay dugal turu nit sama way ci Serigne bi rek laa koy way mais am na ci ñoo xam ni tey mooy li ma wax léegi
nga bu dee lu ñor nga way lu ñurut nga way di nga way ba way loo xam ne yow sa xamoo ko ndax mag ma daa waxoon ni yaa war a wax ku mu tax a wax loo xamul di nga wax ba wax loo xam ne xamoo ko di nga dugg ba dugg ci loo xam ne mënoo cee génn waaye tey studio yi kenn moomu ko nit ki mooy xaalisam di fay te tëggkat yi kóllëre nañoo kóllëre ñoom goo xam koo ci wane ko kaay tëggal mu tëggal. des fois boo ko ciy déglu du la metti. awkat yi bëgg nga bëgg Serigne Saliou. des fois ñu woy ko am luñ ci jaxase du la am loo yëg loolu mënut a ñàkk. léegi-léegi da ngay am lu la naqari ci yenn doxinu gaa yi da nga koy am bu baax sax ndax nit ki li nga nekk da nga ko war a valoriser. valoriser mooy du jug Samba Ndioro Ndiaye mu jug rek nga defal ko te loola ñi ëpp ci ñu koy def daanaka bëgg a lijjantiku rek a tax ñu koy def mooy xëy na dëkk bi jàpp la nga ne su ma defee lii nit mën na ma cee defal lii naa ko def mais li ëpp solo mooy gis nga nit ki looy def te def ko ak sa xol bañ ko def ak xel maanaam bu dee danga ko defee ak xol bu jugee nit ñi dañ koy yëg mais boo ko defee ak xel bu jugee nit ñi tamit ñoo moom seeni xel te day daw moo tax nit ki li am solo mooy lépp looy def rek def ko ak sa xol ak yëg-yëg boo ko defee rek ñi ngi koy defal dinañ ko yëg mais boo defee ngir lijjantiku nag mën nga caa lijjantiku mais yëfee du am sens après te day woyefal liñ nekk da koy yombal waaw da koy yombal waaw tey lu bari ci suñu affaire yi dafa kii man la daal am ñuy saboter au fait. ah oui sabotage mais ñoom du yëg ni sax ñu ngi saboter ñi saboter ñoom ñooy gën a sax mel ni ñoo moom yëfi. lan nga jàpp ni ñooy saboter. ah déet loolu du ay teggin ci man du wareef ci man ndax lu mën a xew rek say nawle lañu lu mën a xew say nawle lañu waaye doo seppi ni kii day saboter wala kee day saboter waaye nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu xam nañ ni yëf yi am na ci ñoo xam ne moom dañuy saboter yéen journalistes yi sax xam ngeen ko yéen moom man dinaa wut benn bis boo xam ne yéen laay jël interview ndax yéen a gën a xam ne xew ci yëf yi incha allah. mais des fois tamit lu la arrivé ngay gis sa téléphone woo ñenn ñi nga xam dañuy saboter tegaat leen ci yoon. non loolu boo ko defee soo ko defee dootoo ko doon li mukk ndax ñi saboter dañoo bëri wax dañoo bëri wax te dañoo bëri wax boo ko defee tama dina la ëppi boobu man moom duma ko def waaye daal muy man ci sama bopp nag laa ko njëkkee sama bopp laa jiital li may wax mooy nañu xoolaat doxin wi buñ topp riir mi rek buñ topp yëf yi rek nañu gérer carrière yi te xam ni ay coow amut solo li artiste def ay buzz ay créer fi ay wax créer fi coow créer fi dara loolu daa am lu ko ëpp solo mooy fexe def carrière boo xam ni yow da nga fiy des même tey boo demoon ba jóge fi da nga fiy ne te loolu liggéey bu am solo moo ko mën loolu liggéey bu am solo moo ko mën te faaw ñu farluwaat ci gën di way sëriñ bi sëriñ Saliou du jeex bu doon jeex ña jiitu woon jeexal nañ ko moom du jeex du koy jeex sëriñ Béthio yaatu na liñ ci mën a wax bari na ñun dañoo am lu ñu wax am lu ñu def am lu ñu way am ku ñu way kon ñun suñu way yëpp bu ñu sooboon mën naa bañ a génn sëriñ bi te soppe yëpp ay bëgg waaye nag léeg-léeg day sànn dañuy topp riirum àdduna mi rek ak jàpp ne lii moo ñu mën a may buzz lii moo mën a tax ñu am coow te coow yooyu lu mu yàgg-yàgg mënta diire ba diire sax 2 mois yu mat sëkk mais li am solo mooy nit ñi xam ne yow mii li ngay def mën nga ko te ñor na la te yaa ngi ciy góorgóorlu boo waree way sëriñ bi sëriñ Tuubaa yaatu na njabootam gi du jeex sëriñ Falloo ngi fi sëriñ Abdou Khadre ngi fi sëriñ Soye boo ngi fi li ñu war a way ci sëriñ Tuubaa ñun ñëpp buñ maase woon di ko wayandoo mënuñu koo dajal kon nanu gën a farluwaat ci way ko
nanu gën a góorgóorluwaat ci kañ sëriñ bi incha allah. tey jii ma doon wax Tawfekh Mbaye sa ban son moo la gën a neex ba nga xam ni boo koy way da ngay am yëg-yëg day sori ci yow ba neex ba nga xam ni lii dafa neex sa ban son la. waaw son boobu mooy way ma way Serigne Saliou naan ko déglul ma fentati wayati sang bi ngir sang benn moom awkat yi naan cëy Serigne Saliou suñu sang bi waaye yow moom daf maa neex ñu bari sax xam nañ ni su may ubbi lu mel ni cant wala dara li ci ëpp moom laay ubbee ndax way wi daf ma dugg daal waaw. Tawfekh Mbaye lan lay waajal parce que bëri na artistes yoo xam dañ naan après koor gi te instant bi koor gi nag seen yëf la. waaw ci biir lan nga ciy waajal après bi tamit lan la ci Tawfekh Mbaye di waajal. waaw loolu kontaan naa ci ndax ñu ngi waajal bis yu mag lu ci mel ni lendemain Korité ndegam soob na yàlla fële ca Mbàkke Bawal ñu ngi ci woo ñëpp lendemain Korité lay doon fële ca terrain gaar ba ndegam soob na yàlla. bu ma jógee lendemain Korité itam maa ngi waajal bis bu mag Sorano le 11 avril ànd ko ak suñu mag Papa Gueye Miradi ak Serigne Saliou Thiam ak Tawfekh Mbaye xam nga ni ñett ñooñu ko ci nekk rek mënoon naa gérer Sorano kon bu ñu fa àndee loolu moom dana neex te it dana yëngu ndax yell na sax maag Serigne Saliou Thiam rek ñu woote woon sargal suñu mag Papa Gueye Miradi ndax def na ci yoon wi lu jar ñu sargal ko wax dëgg fa yàlla kon loolu fierté la ci ñun. ñu fas yéene koo ànd ak moom ak mbooleem ñi ñu ko war a àndal le 11 avril ñu ngi invité ñëpp ndax moom la ñuy waajalee 17 avril bi. ndegam soob na yàlla. am na solo waaw mu nekk lu am solo nga fas yéene ci ànd ak tamit ay ndaanaan. ndax ñi nga fi tudd ñëpp ay ndaanaan lañ. tey jii tamit pourquoi pas Tawfekh Mbaye Grand Théâtre moom seul. ah oui ñu ngi koy waajal ndax xam nga ni bu ma jógee Sorano moom ndax damaa woote Sorano def ko gisee fermé yaakaar naa 2021 la woon. ba ma fa jógee corona bi ñëw dugg ñu tëj yi fi mënatuñoo woote boobaak léegi maa ngi soog a delluwaat Sorano mais bu ma fa jógee xam nga ni Grand Théâtre lañ jëm incha allah te yéen ñëpp la ngeen ko waajal waaw. Tawfekh Mbaye daal armé wu na pour loolu pare na ci. non man psychologiquement ci son yeeg yëpp. dama ni la pare naa moom doonut lu ñuy wax jekk naa sax doonut lu ñuy wax lu ñuy jëf la. nit boo pare da ngay wane ni pare nga waaye pare naa te parewu boo dee am mbër nekk fi naan pare naa dem ca làmb ja te parewoo ki ngay bëree da lay duma daan la kon pare naa moom liggéey la boo xam ni da nga koy jëfee da ngay wane ni pare nga te man wér na ma ni jekk nañu ci kàttanu sëriñ bi. wér na ma ni jekk nañu ci kàttanu yàlla. te it li ñu war a def menn mbindeef incha allahu rabbi mu tee ñu war koo def yàlla sàkk ko ndax bu mu waxee loolu mooy mbindeef yàlla yi lu baax rek liñ bëgg te saa buñ gisee ku nekk ci lu baax dañ lay jàppale waaye duñ la faagaagal duñu la lor ña lay jéem a lor mooy ña nga xam ni nekkuñu ci la nga nekk baa ñu nekk ca la nga nekk ba noppi bëgguñu nga doon ci dara waaw waaye lii moom yàlla dogal na côté yëpp incha allahu rabbi waajal nañ ko te liggéey bi dëgg na ngeen xam ni mu ngi soog a tàmbali. waaw am na solo. waaw kon nañ waaj loolu incha allah yàlla na ko sunu borom sottil ñu ñëpp ñëw si la apprenti ak Univers Info TV tey lan ngay tàggatoo ak yan kàddu bu fekkee danga ci am loo ci war a mën a dolli. waaw di sant bu baax rek suma staff. di ci jiital président Bodian ak présidente bi Nogay di ci nuyu sama soppe yi nga xam ne mooy wàccin Pastef ku ci mel ni Bali Muntaxa ku ci mel ni Serigne Khadim Seck mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak soxna Penda mi jiite soppe yi fële ca Mbàkke ak suma manager Pape Diouf bébé yaayam ñu ngi koy jox wàccuwaayam moom itam di leen sant bu baax yéen waa Univers ndax mayaat ngeen ñu occasion ñu yaakaarloo ak soppe yi mën a waxtaan ak ñoom di ñaan yàlla def fi jàmm te saxal ci réew mi xéewal defalaat ñu gëneen ubbeeku defal ko réew mi defal ko ñi jiite réew mi ndax soxla nañu ko di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak Serigne Amdi Khady Fall ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàgg fi di jaale waa kër Serigne Moustapha Saliou yëpp
suñu xarit ya fa nekk ku ci mel ni Serigne Khadim ku ci mel ni soxna Mati ak njabootam gi yëpp soxna Wali Kebe ak soxna Faati jarbaatam yooyee nga xam ne suñuy wëllëre lañu ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp ak suñu bàjjen soxna moomi moom Serigne Saliou Mbacke. jërëjëf ñun tamit ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér di amaat mbégte ak contentement ku ne xam ne ni koor dafa xat waaye lu métti métti rek daan nga ñuy jox tuuti ci li nga xam ne mooy sa temps ñu daa koy partager ak yow kon di wax ne mbokk yeeg xarit yi d'ici là portez-vous très bien ngeen ni abonné aimé liker partager ngir ngeen bokk ci njëkk a seetaan suñu vidéo yu am solo yi nga xam ne moom leen di dëgmal saa su ne waaye merci beaucoup ak nga xam ne moo di Bousso Bali moom tamit maa ngi koy kontaane ci perruque bi rafet na nice na di la wax yàlla na sunu borom rek gën a yokk xéewal yi ba nga mën ko partager ak ñëpp donc Bousso Bali adresse baa ngi noonu merci beaucoup.